أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة. الحمد لله حمدا كثيرا وصلى الله على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokk jullit yi ñi ngi tàmbalee suñu wax ak sant borom bindeef ñi borom jaam ñi subhanahu wa taala ak julli si yonentam bi alayhi afdalu salaati wa taslim mook njabootam ak ñi topp ci moom ànd ak moom nekk ay saxaabaam ak ñi roy ci ñooña ba keroog yàlla subhanahu wa taala di fi jële jaam ñi di wax ne mbokk jullit yi bokk na ci xéewal yi gën a màgg yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala baaxe na ko ay jaamam xéewaluk ngëm yàlla subhanahu wa taala. gëm yàlla subhanahu wa taala mooy jubluwaay bu màgg ba mooy bëgg-bëgg bu kawe ba te itam kenn warta def xelam ci ne mën na am dund gi nga xam ne mooy dundu bakkan ndax doomu aadama ñaari dund la am dundug jëmm ak dundug bakkan. kenn warta def xelam ci ne mën na am dund gi nga xamante ni mooy dundug bakkan gi mat te fekk ne gëmul yàlla subhanahu wa taala. amul benn bakkan boo xam ne mi ngi noyyi te ngëm yàlla nekkul ca bakkan booba lu dul ne bakkan bu texee di la bakkan bu torox la. gëm borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy ki sàkk asamaan ak suuf mooy li dajale lépp yiw te képp ku yàlla subhanahu wa taala yaatal sa dënn ci tàbbal si ngëm yàlla subhanahu wa taala amul lenn loo xamante ni yiw la lu la rëccati ginnaaw bi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala baaxee na la ngëm yàlla defal la ko ci sa xol ñàkkatoo lenn loo xamante ni yiw la. moom borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne mbaax ak yiw nekkul ci parparloo gi ngeen di parparloo ak fi ngeen di féetale seen bopp kii ne man fii laa bokk kii ne fii laa bokk waaye ngëm yàlla gëm gi mat foofa la yiw nekk foofa la mbaax nekk. kon bu ngeen di ëppalante yiw ak mbaax na ngeen ko ëppalante ci gëm yàlla subhanahu wa taala. loolu mooy tekki ne kon gëm yàlla mooy ndey mooy cosaani lépp loo xam ne yiw la ci àdduna ak ci àllaaxira. ngëm yàlla googu li mu am ci ay njariñ ak ay meññent yoo xam dina ko jural ki ko yàlla baaxe xelu doomu aadama képp mënu koo làmbatu ba daj ko lépp xam ko. am na lu ca xel mën a xam ci meññent ak njariñ yi nga xam ne ngëm yàlla amal na ko doomu aadama yi ci kaw suuf ak bu ëllëgee itam. li nga xam ne dinaa ko fàttali ci meññent yooyu ak njariñ yooyu nga xam ne ngëm yàlla dina ko jural ki nga xam ne yàlla baaxe na ko benn rek la ci meññent yooyu di boo xam ne kenn ku nekk ci ñun xam na ko. kenn ku nekk ci ñun xam na ni ngëm yàlla jural na ñi ko yàlla baaxe meññent ak njariñ loola. xam nañ ko xamin woo xam ne dem na ba tax sax ba jural ñu koy sàgganee ak ñàkk koo jox dayoo bi nga xam ne am na ko. meññent ak njariñ booba mooy mbokkoo gi nga xamante ni ngëm yàlla dina ko def ci ñi nga xam ni yàlla baaxee na leen ñu gëm yàlla subhanahu wa taala. mbokkoo te yàlla tax mbokkoo gi nga xam ne mooy mbokkook ngëm yàlla gi nga xam ne mooy liy lëkkale ay nit lëkkale goo xam ne moo gën a dëgër leneen lu mu mën a doon ndax doomu aadama yi leen di lëkkale imma deret la wala ngoro. wa huwa alladi xalaqa min almaai basharan fa jaalahu nasaban wa sihra. nit ñi ci deret la ñuy mbokkoo wala ci ngoro nit takk ci kër daal di nekk seen goro mbokkoo dox seen diggante ci sababu lool. waaye ñaari sabab yooyu yëpp ak ñaari mbir yooyu yëpp nga xam ne dafay dëgëral ay diggante di lëkkale ay nit ngëm yàlla giy dox diggante nit ak nit def seen diggante ak mbokkoo moo ko gën a dëgër. yàlla subhanahu wa taala tudd na mbiru mbokkoo googu ci alquran yëkkati na mbiram màggal ko fàttali ko itam ñi nga xam ne baaxee na leen mbokkoo googa baaxee leen ngëm yàlla gi jur ci ñoom ñu mbokkoo te yàlla rek subhanahu wa taala tax mu fàttali leen xéewal googu ne leen xéewal gu màgg la ngir bu ko defee ñu sàmm ko bu ko defee itam ñu taxaw ci sant borom bi subhanahu wa taala ci xéewal googu nga xam ne baaxee na leen ko. moo tax mu ne ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla nañu xam ne ay mbokk lañ kon nañ yëwanal seenuk mbokkoo nañ defar seenuk mbokkoo. loola nekk fas boo xam ne yàlla fas na ko ci diggante képp koo xam ne gëm na yàlla ak ñeneen ñu mën a doon ci kaw suuf ñoo xamante ne gëm nañ borom bi subhanahu wa taala.
li fekk nit ki gëm na yàlla subhanahu wa taala na xam ne ak fu mu mën a nekk ci kaw suuf képp ku gëm yàlla mbokkam nga da nga koo war a bëggal li nga bëggal sa bopp di ko bañal li nga xam ne bañal nga ko sa bopp ndax daf ne innamal muminuuna ixwa loolu tënkuwul ci der tënkuwul ci deret tënkuwul ci dëkk gën naa yaatu loolu amul fu mu yem moom borom bi subhanahu wa taala mu waxaat jullit ñi ne leen fàttaliku leen ne da ngeen a nekkoon ay noon di noonoonte yàlla subhanahu wa taala baaxee leen ngëm yàlla googu nekk ci seen i xol loola dëppale seen i xol ngeen nekk ay mbokk te yàlla subhanahu wa taala tax mu ne fàttaliku leen xéewal googu leen yàlla defal loolu mënoo leen ko defal seen bopp yonent bi alayhi salatu wasallam wax na ko sax nee na ko mënoo di yow sa jëmmi bopp di yow yaa mënoon a dëppale seen i xol bennale leen mbokkale leen waaye yàlla subhanahu wa taala moom moo def loola ci ngëm yàlla gi nga xam ne nekk na ci xol yi ba xol yi niroowee la ñu dëppoo daal di mbokkoo te yàlla subhanahu wa taala tax ci loolu lañu wëlbati ko nekk ay mbokk yoo xam ne seenu mbokkoo mi ngi tegu ci kaw ngëm yàlla subhanahu wa taala yonente bi alayhi salatu wasalaam melal jullit ñi melal ñi gëm yàlla ci seen mbokkoo googu ne dañoo mel ne jenn jëmm nee na jëmm ja lu ca metti la ca des yëg ko bu bopp bi day metti li des ci yaram bi du ne sama yoon nekku ci bopp bi mooy metti man tànk laa wala man loxo laa waaye nee na bu bopp bi day metti yaram bi yëpp dafay àndandoo feebar yaram bi yëpp dafay àndandoo di yëg mettit wa mu wax itam ne ñi nga xamante ni ñoo gëm yàlla ni ñu melante ci di dëgëralante ak ni ñu jegentee dafa mel ne ab miir boo xam ne dañ koo tabax ak ay doj nee na doj bu ca nekk dafay dëgëral moroomam waaye liy dox seen diggante mooy ciment bi nga xam ne moo leen di jokkale ba seen jegente googu ñu jegente ak lëkkaloo googu ñu lëkkalante mën a nekk loo xam ne lu dëgër la ciment boobu moom mooy ngëm yàlla gi nga xam ne moo dox seen diggante loolu moom moo tax ñu war a xam ne kon ngëm yàlla googu loolu mu jur te muy mbokkoo goo xam ne ci kaw ngëm yàlla la tegu xéewal gu màgg la xéewal gu toll noonu des koo war a sàmm des koo war a aar ci lépp loo xam ne daf koy yàq te yi koy yàq ak a bari ndax borom bi subhanahu wa taala bu la joxee xéewal daf lay sant ne la na nga sàmm xéewal googu ndax boo sàgganee xéewal ga ba xéewal ga yàqu loola yàlla subhanahu wa taala bu ëllëgee dina la ko laaj kon xéewal gu toll nii bu ko yàlla baaxee nit goo xam ne ci ngëm yàllaam la jóge mbokkale ko ak ay mbokki jullitam loola bokk ci luy waral li tax boo ëllëgee yàlla yërëmee ko ba keroog sax borom bi subhanahu wa taala yawmal qiyaam bu nit ñi taxawee ca naaj wu tar wa dina jël ñi nga xam ne ñoo mbokkoo woon te yàlla rek tax fii ci kaw suuf mu dugal leen ci suufu keram nga bis ba nga xam ne kenn du am ker ku dul moom loolu nekk teraanga bu rëy di wane ne kon loola taxawaay bu màgg la melokaan bu màgg la xéewal bu màgg la goo xam ne waree su koo sàggane des koo war a sàmm Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu doon na wax naan bu la yàlla baaxee wërsëgal la cofeelu sa mbokk jullit nee na nga ci jàpp na nga ci ngoy bañ koo sàggane loolu moo tax kon ñu war a xam lenn ciy jëf ak melokaan yi nga xam ne dafay yàq mbokkoo googu ci diggante ñi gëm yàlla subhanahu wa taala ci diggante ñi ko yàlla boole bu ko defee ñu mën koo wattandiku ba xéewal googu bañ a rëcc bu ko defee tamit li nga xamante ni xéewal googu am na ko ci suñuy bakkan ci bakkan yi ñi gëm yàlla ci ay meññeent mu bañ a nekk loo xamante ni dafay ruus ba jeex ndax borom bi subhanahu wa taala kat bu la defalee xéewal ndax lu ko waral xéewal ga daa nekk ci sa bakkan saa boo xamante ni loolu ko waraloon li nekk ci yow dañ na xéewal ga daal dafay jóge loolu moo tax ñuy tudd lenn ci ay mbir yi nga xam ne ay taxawaay la wala ay melokaan la yoo xam ne warees na ko wattandiku ndax yàq gi muy yàq xéewal googu moom borom bi subhanahu wa taala bi nga xamante ni wax na ni ñi gëm yàlla ay mbokk lañ nañ defar seenu mbokkoo da ca daal di teg ay jëf ak ay melokaan yoo xam ne da koo tere ne nañ ko wattandiku li ko waral mooy mbokkoo googu mu leen fàttali ci seen diggante jëf yooyu ak melokaan yooyu da koy yàq sant leen itam ay jëf ak ay mbir yoo xam ne buñ ca taxawee dina gën a dëgëral seen mbokkoo googu ci loolu la borom bi subhanahu wa taala tere li nga xamante ni bi moom mooy di kokkalente di kokkali say mbokk jullit kokkali ak ñaawal goo xam ni li muy wundu mooy xeebeel ak naw sa bopp loola di yàq ay xol ci diggante ay mbokk jullit jullit war na xeeb mbokk jullitam ba di ko mel ne ku koy kokkali ca la mu nekk yenn ci borom xam bu njëkkoon dañ daan wax naan laa tudhiri shamatata li axiika fa yuaafihi llah wa yabtalika sa mbokk jullit bu nekkee ci ay natt bul ko di kokkali ak di ko reetaan waaye na nga ci jëlee ay leçon nga ñaanal ko yàlla defal ko mucc defal la ak mucc ndax yàlla mën na koo musal mu génn ci tolof tolof yi mu nekk yow nga mujj ci yow
benn borom xam-xam ci ñi jiitu woon di Muhammad ibn Sirin dañ koo mus a jàpp tëj ko dugal ko ci prison ci ay bor yoo xam ne amoon na ko am jafe-jafe ci fay ko ba loolu ñu teg ko ca loxo. benn mbokkam boo xam day jàng ci moom ci xam-xam ñëw seet si ko di ko laaj li waral ma dugg ci prison bi mu ne ko li waral ma dugg fii xam naa ko ndax sam benn mbokk jullit boo xam ne daan commerce dafa mus a perte ci commerce am ma koy reetaan naan ko yaa muflis yow ki perte ki di ko reetaan nee na reetaan yooyu la ma yàlla fayee tey. moo tax borom bi subhanahu wa taala yar ma ci man itam natt bu mel ni dal ma amay tolof ba tey ma dugg prison ndax borom xam bu mag am ay jafe-jafe ci ay bor yu ko topp ñu porté ko plainte ba tax ñu dugal ko prison moom jàng bu mel noonu la ci amee. kon jullit du ñaawal mbokk jullitam. mu feddali loolu ci jigéen ñi donte tere na ko tere boo xam ne bu ca noppi woon góor ak jigéen ñëpp cay dugg waaye dafa feddali tere ba ci jigéen ñi ne wala nisaun min nisa. li tax loolu mooy jëf ju mel noonu dafa bari lu muy xew ci diggante jigéen ñi. mu tere itam ñuy nekk di ayibalante ci ay melokaan wala ci ay junj yoo xam nit ki daf koy junj mbokk jullitam mel na ko koy xeebee ak di ko ayibal ak di ko wutal ay melokaan yu mu koy melal di am fu mu koy féetale. loola nekk loo xamante ne dafay jur ak bañante ak féewaloo ak tàqalikoo ci diggante jullit ñi. tere itam ñi utalante ay tur yoo xam ne tur yu ñaaw la ndax loola nekkul lu jaadu. bëgg a beddi sa mbokk jullit nga koy wutal ay tur yoo xamante nekkul tur yoo xam ne yu yell la. tur yu ñaaw yooyu borom bi subhanahu wa taala nee na buñ ko wutalante buñ ko di kolente. mu digal ñu itam moom borom bi subhanahu wa taala ne nañ wattandiku lu bari ci ay njort mooy njort bi nga xam ne nit ki du ko teg ci lenn lu dëgër. amul lenn lu dëgër loo xam ne njort la tegu na ca lu war a tax mu wax wala mu jëf. njort la lu muy am rek daal di cee bëgg sukkandiku wax wala jëf. mu ne lu bari ci ay njot lu waroo ak dëgg la lu safaanoo ak dëgg la ndax dafay jural boromam bàkkaar. te boo seetloo lu bari ci li nga xam ne dafay yàq mbokk ngëm yàlla googu nga xam ne moom lañ doon waxtaanee lu bari ci li koy yàq dafay juddoo ci ay njot yoo xamante ne tegul ci benn firnde boo xam ne moom la ca nit ki di am. moom borom bi subhanahu wa taala itam mu tere di luñ ñëlante ay mbóot ak di gëstonte ay ayib ak ay mbóot ndax nit koo gëstul rek gisal ko. yonent bi alayhi salatu wasallam daf doon wax benn waaye naan ko bul di gëstu li nga xamante ni moom moo la nëbbu ci mbiri nit ñi mooy mbooti nit ñi ak seen yu sew bul ko di gëstu ndax saa boo ko gëstoo lu ñaaw rek ngay gis da nga mujj ñëpp lu bon nga leen di jàppal bon itam ngay xam ci ñoom ndax nit koo gëstul gisal ko ndax doomu aadama ci boppam moom moo matul. moom borom bi subhanahu wa taala mu leeral ci njeexitalu aaya ya ne li nga xamante ni ci la ñuy gënantee mooy ragal ko moom borom bi subhanahu wa taala waaye du ñu gënantee ci lu bari ci suñuy considération yoo xam ne ay considération personnelle la du ci loolu la ñuy gënantee waaye li ñuy gënantee di ci rawantee mooy ragal yàlla subhanahu wa taala. bu ñu delloo itam ci xadisu yonente bi alayhi salatu wasalaam dañuy fekk benn xadis bu màgg boo xam ni moom sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ciy tudd lu bari ci ay taxawaay yoo xam ne dafay tere yenn ya ca des mu koy digle ndax imma yàq gu muy yàq mbokkook ngëm yàlla googa wala la koy dëgëral mu sant ñu ko ne nañ ci taxaw. mu cay wax sallallahu alayhi wa sallam naan wattandiku leen njot ndax njott kat boo ca sukkandoo ba wax boo ca sukkandikoo ba wax nee na wax jooju mooy wax ji gën a sori dëgg. wax joo xam ne ba nga koy wax teguloo ko fenn sukkandikuwuloo ci lenn du ay njot nee na mooy wax ji gën a sori dëgg kon wattandiku leen ay njot. mu ne itam bu leen di dégloonte ay wax yoo xam ne xam nga ne say mbokk jullit bugguñu nga dégg ko ndax inna min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani dafa bokk ci rafetuk lislaamu nit mu wattandiku mu génne loxoom lépp loo xamante ni soxalu ko lu la soxalul bàyyi ko loolu dafa bokk ci rafetuk lislaamu jullit bi bañ di dégloonte ay wax ak itam di gëstonte ay ayib ak ay mbóot. mu ne wala taxassasu wala tajassasu taxassasu sax am na ñu ko tekkee ne mooy bul di gëstul nit ñi donte sax lu baax nga leen di gëstul ak taxassus ndax boo nee sax lu baax nga ngay gëstu mën nga far gis loo xam ne waroo ko woon gis mu far tere ko benn yoon. mu ne bu leen di iñaanente di soxorante boo gisee lenn ci say mbokk jullit loo xam ne yiw la na ci sa xol sedd na nga leen koy yéene. jullit dafa war a am xol boo xam ne bu laab la mucc la ci digganteem ak ay mbokk jullitam ndax loolu ci li mbokkoo gi nga xam ne mooy mbokkoo ngëm yàlla di waral ci moom loolu bokk na ci mooy xolam nekk loo xam ne lu laab la ci ay mbokk jullitam lépp loo xam ne gis nga ko ci ñoom ci lu baax na nga leen ko yéene. mu ne itam bu leen di bañante bu leen di def yi nga xam ne moo leen di tàbbal ci ngeen di bañante. soxor googu tamit yi koy waral nit ki war koo wattandiku léeg-léeg mucc ci jafe na
moo tax ci yenn asaar ñuy wax ne wa ida xasadta fala tabxi boo demee ba mënoo mucc ci am loo yëg ci sa xol ci sa koo xam ne da ngaa maase ak moom ndax léeg-léeg ay maas bu ñu maasee ci dara njëkkalante ca ak ëppalante ca dox ci seen diggante soxor mën naa tàbbi ci xol ya nee na bu fekkee yëg nga loolu ci sa xol na nga fexe ba bul ca teg di wax wala jëf na nga ca noppi loolu bu yàggee dina dee ci xol bi waaye bis boo ca dee teg ay taxawaay ci ay wax ak ay jëf yoo xam ne sukkandikuwul fenn ci lu dul loolu nga xam ne yaa ngi ko yëg ci sa xol ci sa mbokku jullit loolu dafay daal di nekk feebar boo xam ne day màgg ci xol bi loolu mooy dem ba jur ak soxor ci xolu jullit moo tax nit ki bu demee ba mënu cee mucc itam ci lu muy yëg ci digganteem ak mbokku jullitam na jéem a fexe xeex loola ci def la nga xam ne moo safaanook moom ndax feebar da ngay def lu safaanook moom ngir faj ko feebar yi tàng lu sedd da koy faj feebar yi sedd lu tàng koy faj noonu la ñuy fajee itam feebari xol feebari bakkan moom boo yonente bi alayhi salatu wasalaam mu wax itam ne bu leen di wanante ginnaaw bu leen di dogoo na ngeen defaral seen diggante wattandiku di dogoo ak di bàyyante jullit warul bàyyi mbokk jullitam rawatina ci yoo xam ni sabab la yoo xam ne ci wàllu àdduna lay dellu mu ne na ngeen nekk yéen jaam yàlla yi ay mbokkoo googu mooy mbokkoog ngëm yàlla subhanahu wa taala di mbokkoog diine mën na ngeen ko nekk loolu li muy tekki mooy da koy feddali ci ñoom wa kunu ibadallahi ixwanan ixwaan jooju siixatu mubaalaga la ci ak mbokkoo ci ne nekk leen ay mbokkoo yoo xam ne mbokkoo gi day dëgër ci seen diggante loolu mooy mbokkoog ngëm yàlla gi mu doon wax itam ne jullit warta beru gàddaay mbokku jullitam lu ëpp ñetti fan ci loo xam ne sabab la bu dox seen diggante ñoom ñaar rek delloowul ci mbiru diine mu doon wax itam naan kenn ci yéen bu mu jaay ci njaayu mbokkam bu gisee mbokkam di jaay na bàyyi ba njaay ma sotti bu fekkee noona la baax na bu fekkee njaay ma mujjul antu muy soog a jaay waaye bul fekk nit di jaay dara ngay ñëw yow di proposer sa marchandise li tax mu tere loolu mooy loolu dafay nekk sabab ci indi ak xiiroog ngaayoo ci seen diggante loolu nekk règle boo xam ne ni ñu ciy jëlee mooy kon bul di def benn taxawaay boo xam ne ci mbiru àdduna dafay indi xiiroo ak ngaayoo sa diggante ak sa mbokku jullit mu ne woon jullit mbokku jullit la mbokku jullitam la jullit bu nekk mbokk la ci moroomu jullitam moo tax waru koo tooñ waru ko itam seetaan di ko ñu koy néewal doole da ko war di jàppale waru koo xeeb mu waxoon itam yonente bi alayhi salatu wasallam ne doy na rek ak mbonte jullit di xeeb mbokk jullitam jullit warul xeeb mbokk jullitam ci lenn lu mu mën a doon xeebeel du jóge ci nit koo xamante ni ku baax la xol boo xam ne ragal yàlla moo ci nekk xeebeel bu jëm ci jullit mënu caa nekk te léeg-léeg ci yu bëri yi ñuy xeebante ay considération loo xamante ne amul benn njariñ yonente bi alayhi salatu wasallam di wax ne jullit bu nekk mbokk jullitam la na xam ne itam deretam ak alalam ak deram nekk na lu araam ci moom kon war naa wattandiku di teg lenn ci deram loo xam ne jaaduwul loolu nekk ci yi nga xamante ni jàlloon na ca yiñ doon tudd te xëy na ñu tëb ko mooy borom bi subhanahu wa taala tere bi nga xamante ni tere na ko ñuy waxalante ci suñu ginnaaw waxalante jooju nga xam dañ koy waxalante ci di tuxalante ay wax yàqute yu bëri lay jur ci ay diggante loolu moom moo tax yow mbokk jullit bi war nga di xool melokaan yi nga xam ne yonente bi alayhi salatu wasalam tere na ko borom bi subhanahu wa taala tere ko ci liy yàq ak mbokkoo suñu diggante nga wattandiku ko ci sa bopp boo ko seetloo ci sa mbokku jullitam nga gis ci sa mbokku jullit lenn ci melokaan yi nga xam ne tere nañ ko nga jéem koo saafara boo ko mënta saafara nga naxante ak moom ba yàqute yooyu bañ a ak ci yow bàyyil xel bu baax nga tijji say bët di xool li nga xam ne nit ñi dañ la koy indil ci loo xam ne dafa aju ci say mbokku jullit te nga xam ne mbokkoo gi dox sa diggante ak moom ñoom dafa bokk ci say ci liy màndargal sa ngëm yàlla te nga xam ne am na ci nit ñi ñoo xam ni tuxal ay wax mooy seen yitte ci diggante ay mbokk jullit tuxal ay wax ci anam boo xam ni yàq rek lay def yàq rek lay jóg donte léeg-léeg dañuy ñëw di la wan ne la dama lay nasiha dama lay laaye biir dama lay waxal lu baax dama lay wattandikuloo waaye tuxal ju bëri yàq dong lañ ci jublu ci diggante ay mbokk yoo xamante ni ngëm yàlla moo dox seen diggante am ci ñoom itam ñoo xam ni lenn ci ay feebari bakkan mi nga ci ñoom ci lu mel ne ak soxor googu tax ñuy wax ak di jëf ngir faj safara soosu nga xam ne ngir fay safara soosu nga xam ne mooy jër-jër ci seen xol ya léeg-léeg itam nga gis ci ay doxalin loo xam ni dimbaliwul mbokkoo googu mu gën a dëgër ndax da ngay gis mu mel ne comme dañuy def ab course ci diggante ñoo xamante ni lii doon seen mbir mooy dañoo waroon di jàppalante nekk benn di dimbalante lu mel ne ñoo xam dañuy yëngatu ci wàllu daawa wala ñu yëngatu ci wàllu jàngale ci xam-xam jàppee leen comme ay fasi course diw moo raw diw wala diw moo raw diw loolu nekkul lu yàlla léeg-léeg ñu yëkkati kenn léeg-léeg ñu wàcce kenn di xewal
loolu yépp ci yi nga xam ne day yàq ak mbokkoo ak xajamal ko la bokk te léeg-léeg ci ay considération yoo xam ne amul benn njariñ loolu yépp dafay mel ne comme looy séen muy lerex-lerexi ca kanam ndax tàngaay woo xamante ni tàng na ko nga yaakaar ni ndox la nga mar nekk ci désert bi waaxu ba jëm ca boo ci agsee fekk ne dara newu fa yàlla subhanahu wa taala nga fay fekk mu rek la say jëf mbir la yoo xamante ni amul benn njariñ doomu aadama yi dañ la ko yëkkatil ba yàqal la sa digganteeg sa mbokkoo say mbokk jullit te du la jural benn njariñ du ci diine du ci àdduna moo tax nit ki ubbi ci bëtam xool ca bu baax a baax lam cay def ak lam cay jële ci ay taxawaay nekk lu am njariñ na nga xam itam ne koo xam ne dafa gëm yàlla day jëflanteeg yow di dund ak yow ci anam boo xam ni ci njekk lay tegu di la teete di la tegtal ci li nga xam ne daf lay amal njariñ ci sa àdduna ak ci sa diine waaye ki nga xamante ne ab naafeq la boo xam ne ngëm yàlla nga dëgërul ci xolam dafay ñëw di jëflanteeg yow ci di la tagg rek ak di la bàkk di la wax lu la neex di la tegtal itam li nga xamante ni moom nga bëgg ci loolu rek la lay jëmale léeg-léeg boo ubbiwul sa bët xool la ca am njariñ ak la ca amul njariñ kooku ay loraange rek mooy jóge ci moom di ñëw ci yow ki yàlla namm ci moom ak mucc mooy ki mën a xàmmee ñaari nit ñooñu ndax léeg-léeg nit ñi ki leen di jariñ sax xamuñu ko bu ñu gisee ne du leen wax lu leen neex ak di leen tagg wala di leen defal li ñu bëgg dañuy yaakaar ne kii daal nekkul koo xam ne ku ñu war a àndal la wala ku ñu war a nekkal la waaye nit ki njariñam li mu la amal bul ko xool ci wax la lu la neex xoolal ci lim lay wax ndax lu lay jariñ la wala lu amal njariñ la toog yi ngay toog ak moom nekk yi ngay nekk ak moom jaxasoo yi ngay jaxasoo ak moom lan la lay jariñ ci sa diine ak ci sa àdduna léegi nit ñi amatuñu considération yi ci seeni relation waaye ci ba seeni bànneex rek lañ koy teg yonente bi alayhi salatu wasallam dafa doon wax naan kenn ci yéen du gëm yàlla gi nga xam ni moom moo war ci moom li fekk bëggalul mbokk jullitam li mu bëggal boppam kon loolu la muy waral mooy itam mu bañal mbokk jullitam lépp loo xam ne bañal na ko boppam bu fekkonte ni principe boobu tënku nañ ci suñu diggante kon suñu mbokkoo googu dafay nekk loo xam ne lu yàlla subhanahu wa taala di ñu sàmmal la dafay sax nekk loo xam ne luy dëgër la ci suñu diggante bu ko defee la mu war a waral ci ay meññant ci ay njariñ yu ñuy amal ci suñu àdduna ak suñu diine meññant yooyu dafay gën di nekk loo xam ne day jebbi di sax ñu koy jariñoo fii ci àdduna bu ëllëgee buñ dajeeg suñu borom gis ci loo xamante ni kawe na suñu njort yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala dëppale ak loola rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adab annar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين